wala masha Allah ñu ñew ci li nga xamne rek moy frigent neena ay question la yo xamne ay at ñu koy dal di jot rek señ be neena len señ be du frigent ndax frigent dafa bari ay sew sew wala waaw so nay sa dama la waxon fini la ñaar ñaar ñofi dakk frigent waliyu ak wayu comme moy ak moy kat wa kay waliyu day xam batim nit inshallah Yonent Yalla Yusuf ñaari gaay dañu ñëw ci mom ci biir prison bi ñom lañu jappando ki ne ko dama gënt di nandal pour sangara manam may xel li firawna muy naan mën ko yow leen nga gën kasso ak ni sangara boné kene ka ñëw liko man dama gënt diko jox mburu muy lek waye fimi nek mburu ma gis ay tan yu bari ñew ni ma yelo mburu bi diko jox ni tan di sax ci mburu mu ko yow dañ lay ray ak ni mburu baxé même place bi deux personnes bi ño nek na ci prison bi mu xam ñepp nak ñom mu ni kene ke dañ lay ray yow mi don jox mburu mi yow mi don teddel sangara ci yow dañ yow dañ ñu libérer la waja met liko solar bon bi nga xam sangara la dekké nga do lay libéré man mi def lu bax ñu may ray mu ne ko gëwma li nga wax Yusuf dem yonam wali yu la di ñant Yalla Yusuf ben cérémonie am firawna genn tok mbolo mi bari réception bi tambuli gënt ga daal di ñew tew ci ñoo ni ñaari gaaya parce que moment bobu nonou genn nañ len ci chambre yi graw yi nekkon ba nga xane 6 mois len tay genn manam li wax liberté provisoire yu mel non da na ñu bok ci ñi sarwi gan ci kenn ki yor platam def ci ay affaire de sar ba ci firawna waye ci yew firaw diko xol manam ñax la geek yew geek ni mi tañale nit ñi mu contant ci mom yow yaay kan mu ne ko moy nagam mu ne bu fo nek mu ne ci person mu ne liberé nañ na ma sha Allah da te kot mi soufa ben bañ wax yor yor mburu mi di sajj sajj di fekkal nit ñi ak président ni mu grave wa dof bi kum doon ñu ne ci prison mu jëg mu ne ki mel mbam mu ci ñu fi indi yow da nga dof yow bay ni ray den ko la ilaha illa allah xam nga ko wali yo ko def ki ci wayu ko fi tax wayu xamul tax day fen lu wax deug day tatone rek te fen da aram mën ma jakkalo scène bi benay bu nek amerique bi nek new york bi nek france gisuma len xawma lu ñuy dund kene kene dama gënt di nan mew rek man ko mew baxna mew man na bon ci gënt mew man na bax ci gënt na la ko wax deux personnes nana lo litre mew ci même heure bi ci gënt guddi gi kenn ki besam bax kenn ki bon gis nga bo alquran moñu tudal batu adkhasul ahlam gënt ku reg reer daawu ko deg genn na nak mo da nga reg reer rek alquran ko tuddu man dama ko sétan ci télé bi damay fit tok rek nangam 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 lay firi nangam nangam lay firi amut gënt boko bëggé firi da nga xam abdou sissi mi abdulit la lu ci lu yiw rek lay def wala nga balma diw ab kacior la mom ci barik mo ya rek la dëkke ñom ñaar ñu gëntu gënd gënd waxna la fi ni la muhammad rasulullah ñaar man nañ ko gënt mu bax ci kenn ki bon ci kenn ki ak yonent bi bax may katub yalla ku bon gënt gis rasulullah bu ko titiro yonent bi ko méré da wara bax mu méré ko ben way bu yiw ci kar jaamu nafil te gënt gis rasulullah da ko encourager rek dem bo jaay ben artiste wax na ko da gënt seigne fall man ko bo yegon tuubi wallahi ndessam xamé ci lu bari dama gënt gis maam jaara bo yegon tuubi waxul deug même bu gënt gi ñëwé gënt gi encourager wu ko ci lim ne gënt gi seigne saliw tay ne ko ci yoon seigne saliw ñëwul pour lool jëtte nit ci télé da nga wara tuubal yalla sop gi ngi ko sop roani am mom mo lay feñu ni la abdou assis dafa ndank fi nga jëm du fofu
nga genn nan ma gis Seigne Saliw barke nangam ma nga sétal sa carrière ba xam ni nga def non dam du non hmm mo yoon hmm waye ni ma la wax dal moy gënt hmm gis nga nit ku yiw hmm julli ge teud and ak ñap def sa nangam rak teud def sa nangam werde teud 4h du matin 5h jëm suuf du nax nit yalla wol na nga gën tol bu nat waxna deug de amna lu muy firi ten bu fess amna lu muy firi gënt war ci fas amna lu muy firi gën di jang alcorane gën di nodd amna lu muy firi yoy yeb dafa bax ci ku bax dama la wax fini la gënt tokh yamba cigarette ba ci drop ba ci sangara su ko bëgg ci defon tay baxna parce que xam nga neblosi mi du nan du tok du fokh koku ijabali firi manam koku lamagn bu xor la bu ñaan yalla rek mu nangu man def na ko tay gënt na di tok ci ben ñaan buñ may ñaan lo ma xey ben fan ñaar koku ñeul may dag ma defal sotina machallah day am bokku tak nak ko xam nan ak tok ak nangam ak moy yalla moy moy sembil nga gënt di mandi boku bayu dem sawara dañ ko téré lolu lay tikki machallah so ness nañ la jox tour yalla nga sikar ko genn ci guddigi sey dem ci ben way eblesim la farrop la de du farrop rawanu tour bi la mo ñu jaxaso yow parce que deret bi jaxaso na leg nga sikar tour yalla manam ci bi nga teddé gënt am rapport ak ku jigen nga dem ci ben way mu la rap la du rap du jinné du setané rawan la manam ko xam difu ci yow yi lenn gënt am ponkal yow jigen ci mu teud yow ba set nga xey nan fi man de señ diw la gënt du mom awrap la rab bi mom mo jël jëmmi señ ba deg na ben kilifa bu mag fi bu mbolo mu bari top muy nit libis digënté mak kilifa ku mag ci Touba ko ko séxal dina fa gënt señam bi di jëflenté ak mom ci mbolo la ko nitlé waye xamu nu fi té boba señ bi ko liggéey lo ay tol mu def tolé ba nak bi mu ñëwé guddigi mu gënt lool ci mom kok ngeureum la xam na lu fi non wax kay effort bo def amna effort nak buñ la fayé lool lay doon hein soxla yi ba day gënt wali yu nekk ak ñu wali yu la wax dé ku ñëpp respecté nga xam yow sax wali bi xamoko mom sax xamula nga gënt guddii manam sarap fin yu lay jëm mom da fay am rawaan bi xam nga rawaan ak rap du ben rawaan mo yif rap mo yif jinne jinne mo yif rap rawaan yif ñom ñep rawaan yow yaay dag sa khatim jël latif dokko mo am rawaan bu ñuy tuddu alin mirasin xam nga rawaan am na mu feñu ci gënt yoy nak boku jangut bëgg té ci télé da koy firi défa nga nax nit ñi ci gënt dëgg la la khat sadaqa allah rasuluhu ruhya bil haqq rasulullah da tud gete ñun ko diga dem makk heure biñ ko ko téré mu xey takki bagasam ñu téré ko sa bay révolté ne ko da nga waxon nañ dem ta téré nañ abou bakkar jog ngeen gente gi du fossé dara musa ñew fat abou bakkar ta ñew ñu ko tay ji lañ la doon wax machallah in ya arafi manami obina na ma waaw yont yalla ibrahim ak dom ja tedd ñun ko rayal sa dom gënt gi deug la parce que yalla ko don sante bu fek bokku tak sooray sama ñu ko rayal sa dom boko rayé xam du ben de abdallah nujur rasulullah goor gi da tedd ñun ko ya waxon ni soomé fukki dom da nga ma sante bari fukel ba gënt gu deug la ñu dem jotiko bokku tak benen samba bay bu nek fe ñun ko gënt ray dom nga dem ray sa dom boko rayé dem kasso parce que ñe ban ci suubo ci ray seen dom ray ñu ko yalla intervenir na andi len am xar deug na yoy mo fi nek kon gënt jang ko baxna jang ñu ko firé baxna waye li xaw ci jamono ji ñuy taltal ci télé radio yi man dama ci tit li ci ëpp ay wor la machallah da nga wara xam yow mi firi gënt gi na nga jang te ñimi tur yalla yow ba paré yow deuxièmement ki lay wax gënt gi na nga xam moy kan ak lan moy habitatam waji jublu waji jubati la day ci carteur yalla day na fi la goudi wala ab julit la ba par da ko até way do fek am yambar ni ngay firé gentem nga firé ko yam gent gi waju bax
c'est pas vrai bu ñu lek amu soxla Aïssatou ma sha Allah donc képp ko xamné rek jël nga werde bo xamné señ bi mom jëflanté nga ak mom mu daldi la koy jox bu boba lepp lo xamné gis nga ko rek da nga koy daldi wax mu daldi la koy firir bu baaxa baax bokul batay ak nit gënt rek daldi koy andé tax gënt dafa bari ay mbir amna solo señ bi ñaanal waaw gënt ku jëlayam jël moy nan daanu ab jël da wara gaaw jël manam ñuy tuddu tur yalla nga yoxu bu yagge lol borom waxul deug comme aziz ni may def jek sa di bokk bu aziz nga xam day daanu timis ba fajar di bokk bouti jambari bu fekke ay manam bu lay ay lu netam da koy tekki dinkale ko ba nopp do xam sa wax ji lan la rek mu mbeuk dara wa wa ta lolé ko mu gëna tok xam nga goor ga mi atay ci eti bi tam daanu té mu amone ay kaas ci kaas yi bu yëkëté kaas mu tekku ni bu jëkëté bu kenen ay kaas mo xamé ko ci jëbbi ko xamna li bi def am nak daal yo xam non la mel xamna li bi def bu baax ba waji bam yuxo gaay yeen ko yeen muta ben waji joxal gënaaw rek ne ko ki domp mu ne ko domp ku ko yek nako yek nako kon ko daanut titis wa kay non la fi am nit li gënt ojo yi ne ñu xam dosis man nga fe dan ma ka ñewat ojo bi lu jeex deug la gënt dafa am essentiel Masha Allah. Wa kay nga xamni ba man tamat 2 minutes 3 minutes nga xam na lan nga Masha Allah. Baye bu guddé lol man dama ci dugg sax ndax awma jox. Yalla yalla defal jam. Bi ñeela. Allahumma inna nas'aluka min kulli hamin farja min kulli dayfin makhraja wa min kulli ghasrin min kulli faisatin sitra wa ala kulli khairin sabira bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Masha Allah amin ya rabbal alamin. Masha Allah. Allah.